salaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci seen bii di Sangadou TV nuyu nañ leen siyaar leen di ñaanal ñëpp jàmm di siyaar ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak ñi nga xam ne ñoo abonné si ñun Sangadou TV nag tey dellu si waat na Njaabo mu ngi nekk fii ci Saloum ci commune bu Médina Sabakh commune bu Ngayène Sabakh nekk ci arrondissement bu Médina Sabakh ñu fas yéene fekk fii kilifa gu mag boo xam ne kenn dootu ko présenté macha allah. mu doon kilifa goo xam ne mu ngi fii ci tund wi di tund Sabakh ñu koy wax Baye Alaaji Aliou Diabo ñuy waxtaan ak moom nag tey ci màggal bi nga xam ne ñu koy màggal édition 2025 tey jii nii nga xam ne ni màggal gi jege si na le 11 janvier incha allah dajeeg samedi ci waxtaan woowu lañ bëgg a waxtaan ci wàccaayu màggal gi salaamaaleykum Baye Alaaji Aliou Diabo Sangadou TV mu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. ñu leen di delloo nuyu bi. leen gërëm it ñëw bi ngeen ñëw. di wax ni lii ay at ñu ngi koy def. te ñu fi ñëw. dañu jàppale ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu séntu. te muy sunu bis boo xam ne bu ñu fonk la. gis nañ ne képp koo xam ne fonk la ñu ko rek. kooku ànd na ak ñun ci li ñu bëgg. te ko ànd ak ñun ci li ñu bëgg dañ ko ñaanal mu am na mu bëgg. ñu leen di ñaanal yàlla yokk leen bu baax a baax. amiin ndaw ngeen yàlla def leen mag. amiin te wax nag lii ab oote la boo xam ne. du oote adduna. oote yàlla la. ndax oote boo xam ne boo demee. alxuraan lañ lay jox. nga jàng ko ci néegi yàlla bi. hadiis Yonent bi la ñuy waxtaanee moom la ñuy ñett. buñ demee ba guddi gi sori. xasaay ci mag ñi nga xam ne moom la ñuy bind. ngir leeral Sénégal ak Afrique. ak diine ñu ko demee ni Cheikh Ahmadou Bamba. Xaadimu Rasuul. loolu du bis boo xam ne bis bu ndaw la. kon nag bu ngeen ñëwee nag pour bëgg a feeñal leen seen yéene ak kenn ku nekk la mu am tray liggéey. c'est lii ngeen am ci ngeen di liggéey. loolu ñu ngi leen di dalal jàmm. baax na ñun suñu wax bi ci mën a bëri waaye xale yaa ngi nii. waaw kenn ku nekk dina am lu mu barkeloo. Ibrahima Diabo mi nga xam ne mooy jàngkat bi. te ma ñu jox jàng yi yëpp moo koy jàng. ak jàngkati xasaayid yi nga xam ne ñoo koy fekkali si. mu dara leen. mu ngi Oustaz Moustapha Diabo. mu ngi nii ci sama wet sama rakk la. ku ci am paas bu rëy la. ñu muy jàllale nekkul bi. nekkul central bi li gën a bëri ci moom lay jaar. mu ngi nii teew. ñu doon ñu gën a détaillé. kon ñii ñoo fi daje ak yéen ñi nga xam ne ñu nekk daje bi. ñu ngi leen di nuyu bu baax da leen dalal jàmm. déglu tale yi ñu waxtaan ak yéen. waaw ngeen ko bëggee. waaw incha allah danañ ñaari ñëwoon ngeen fi daw. waaw bu déwee ne yàlla ngeen fi ñëw. amiin amiin ànd ak wér lool nag. amiin amiin ànd ak yokkute lool. amiin amiin saayir bi ak bari. amiin gis nañ seen i. amiin asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Baye Alaaji Aliou Diabo ci ubbi bi nga xam ne ubbil nañu ko ak ñaan bi nga xam ne ñaanal nañu ko ak nga xam ne waxtaan bi day continuer ak njaboot gi ñu wax ñu bisu màggal gi ak programme bis bi ak cosaanu màggal gi yooyu yëpp bëgg nañ cee ñëw ak njaboot gi kon jërëjëf Baye Alaaji Aliou Diabo ñu jàll si waa kër gi jërëjëf kuy ñi seetaan gannaaw bi ñu waxtaanee sëriñ bi ba pare ñu fas yéene jàllale kàddu gi ci sëriñ Moustapha Diabo mu waxtaan ak ñun ci programme mu màggal gi ren bëggoon nañu wax édition 2025 bi programme bi nan lay tëddee bismillah sëriñ Moustapha. bismillah auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya sayyidina wa nabiyina muhammadin makil amin wa ala alihi wa ashabihi sawil ridwani wa tamkin wa baxad naqul lakum assalaamu aleykum wa rahmatullah wa nuqasisu tahiyatan wa siyaratan li sayxina sayxi jalil Cheikh Aliou Diabo ayyadullah wa nasarahu bokki julli tedd yi dinaa bu sant suñu borom subhanahu wa taala te julli ci yeneen bu tedd bi di leen nuyu bi nga xam ne mooy nuyu islam di jiital suñu nuyoo suñu sëriñ suñu xale suñu sorte sayxina Cheikh Aliou Diabo di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di nuyu képp koo xam ne mu ngi dégg suñu kàddu di ko ñaanal yàlla fekk ko ci jàmm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni da ngeen di laaj ko wàllu màggal bi waaw ci nan lañu doxalee suñu màggal waaw ak lan moo sabab pour màggal bi waaw
màggal gi de bis la boo xam ne bis bu màgg la comme ni ko suñu sëriñ waxee képp koo xam ne fonk la nañ ko kooku dañ ko fonk nee na danga ko ñaanal li mu bëgg mu am ko te ni mu ko waxee noonu rek la amee sikkuñ ne képp comme ci ñaanal yàlla dana nangul sa ñaan googu ndax nit kat li mu bëgg mooy bisam ku ko fonkal bisam ak ku ko fonkal sëriñam ñaar yi képp ko xebal nga ko loo xamante ni mënatoo fexe ba mu naw la yow it kon bu fekkee ne fonkal ngeen ko bisam ba tax ngeen dagg seen yitte bàyyi seen lépp ngir ñëw ci moom di ko laaj lenn ci li nga xamante ni mooy taarixu màggal bi loolu dañ ci sant yàlla bu baax te dañu am ci wati pour wax ci màggal gi ne mu nekk màggal goo xam ne yàgg na lool te ni mu ko waxee ñu koy def te du nekkul wootee fo ndax Serigne Touba radiyallahu anhu dafa waxoon ne waxay suma addawaka daahi fan suri xable ijabati tafus bil nasari saa bu la nit ñi wooyee dara jëmee ci benn mbir xoolal ba xam liñ lay wooyee nii jar na ko wala jaru ko soo xoolee ba xam ne jar na ko demal xool ba xam lan nga ci géñe yi loolu nag sëñ bi waxoon loolu moom la woote bu lépp lu muy woote lu ko jar la te ku ci ñëw tamit da nga ci am bénéfice boo xam ne muy bénéfice adduna ak bénéfice yomal xiyaam te yaakaar naa jàmm bi loolu lépp lay sàkku ci addunaam pour mu xoolee ba addunaam baax yomal xiyaamam baax te sikkuñ ne bis bi képp ku ci ñëw yàlla dana la defal tawfeex ci ñaar yëpp ndax koo xam ne boo ñëwee dañ lay jox alquran nga jàng jox la xasida nga jàng tudd la ay turu yàlla tudd la ay astaghfirullah kooku bis boobu jox la ay benn nga lekk bis boobu bisu tawfeex la yaakaar naa mu nekk màggal boo xam ne nag depuis 1944 maanaam su ma juumal li ma laaj mooy kañ la commencé màggal gi ñu ngi ko commencé 1944 waaw ci miladi yi yaa sa depuis boobu ba léegi nag ñu ngi koy màggal chaque année mu nekk année boo xam ne da nga naan ren la màggal gi dàq maanaam ci daaw ak jamono du mu mënta ñëwee rek yow da ngay gis ne ren màggal gi kan la gën a neex ci daawoon 1944 boobu nag ana kan la ñu màggalal muy góor gu ñuy tudd a Cheikh Serigne Mata Diabo nekkoon góor yàlla gu mag gu tedd fa yàlla gu nekk nit yàlla waaye gu am maqaaba fa yàlla waaye tamit gu am kasf nekk tamit koo xam ne yar njabootam ci diin islam góor googu la ñuy màggalal 1944 depuis boobu ba léegi 1944 ana kan moo sababoon màggal bi benn doomam bu ñu tuddee Baye Souley Diabo gis na ne sëriñ bi muy Cheikh Mata Diabo làqu na àdduna mu ne góor yàlla gu màgg gii góor yàlla gu tedd gii wax dëgg yàlla yel nañu koy defal bis bu màgg comme ni ñu koy defalee yeneen góor yàlla yi ndax kat fu ñuy waxtaanee góor yàlla yi maanaam yéen man dafay wàcc seen kaw loolu la borom xam-xam yi wax te mu gis ne kii tam mate na ko mu ne kon nañ koy fàttaliku ci bis bi def ko defal mu woote nag bis boobu ñu koy màggal kooku ma lay wax mooy Baye Souley Diabo papa la ci Baye Xalin Diabo mi mu koy woote ak ay magam ak ay rakam ñu nekk ab diir bu yàgg di ko ndoxal saa su ne muy gën di neex ñu dem ba benn instant mu mel ni màggal bi dafa xawoon a taxaw bi mu taxawee noonu ñu continuer at mu ñëwaat yeesalaat ko yëkkati boobu nag fi mu gën a jógee ba adduna yëpp di ci jot ñu mën a taxaw ci rajo yi di ko wax di mën a taxaw ci ay télé di ko wax du kenn muy sang bi la ndax gis nañu bi mu tegaate loxo ci la lépp matee gën a matee ci la lépp gën a yembe pour ñu continuer mbir mi ci boo xoolee loolu yëpp ci 1944 ba ren jii 2025 dalay jox 663 ans mais juróom benn fukki at ak ñett yoo xam ne màggal gi saa su ne muy gën a neex loolu nag du hasard ndax kan ki ñu koy defal muy maamam ji tedd ji dafa waxoon ne saa su ma duggee ci biir suuf ba am fa ñeent fukki at ñëpp dañ xam man maay kan te loolu yaakaar naa leer na fi nañu 1944 boobu noonu mu dajjalee kooku jën adduna muy maamam ja moom ci la gane soon adduna muy moom nii nga gis ne bi mu naan ne bu ma amee ñeent fukki at da ngeen xam ne sama mbir lépp dina gën a leer ah man da damay faral di wax ne mbiram moom it dañu ko junjoon ne dana gën a leer waaye jàpp naa ne kii mooy ki ko leeral ndax jënal ci dundam ñeent fukki at ak ci màggal bi déparaat boo xoolee bi ñu koy déparaat ak léegi dafay nekk 37 ans màggal bi waxoon naa la ab diir taxawoon na fa diir bi muy jógaate ak léegi day nekk lu ma 37 ans wala 38 ans léegi xoolal boo ko ba léegi ba xam bi nga xam ne Baye Xalin Diabo ba léegi ndax boobu la gën a commencé màggal bi commencé gën a jóg kon damay gëm ne maanaam bu mu ne ñeent fukki at yi su ma ko amee da ngeen ma gën a feeñal danaa gën a xam kan mooy kan da ngeen gën a xam kan mooy man kon boobu jàpp naa ne kii mooy ki ko feeñal donte mu ànd ceeg ay magam ak ay rakkam ak ay baayam yu ndaw waaye daal macha allah màggal googu nag ñu koy màggalal góor yàlla ku tedd googu koo xam ne ku bëri xam-xam la ku màgg la ku tedd fa yàlla ku am wilaaya loolu yëpp nag
boo ko boolee ci moom mu àndoon doon ku ragal yàlla koo xam ne yar njabootam ci diine islam yaakaar naa bu ñu ne yar na njabootam ci diine islam kon waras boo ko mën a gëm tey ndax kilifa gu tedd gi ndax nit bu ñu ne diw de jàmbaar la mën na jàngale ab tarbiyekat la wala tarxiyekat la maanaam résultat ba day feeñee ci kan ci doomam ci sëtam ci taalibeem kon yaakaar naa bu ñu ne sang bu tedd ba ku màgg la te résultat bi ku gis kee xam ne kon màggam mu ngi noonu màggam da ngay wan ne ndax kii wane na ak résultat muy bàyyi liñ jaaw wane na li nga xam ne mooy résultat ndax loolu mu fi nekk ci àdduna diw mën na jàngale nañu xooli sëriñ yow pour ñu xam sa jàmbaar yow sëriñ bi da ngay am taale boo xamante ni dafay tegu ci yoon ba mën a leeral lu bëri ci wàllu jàngale maanaam def koo xamante ni ma yéemale ci wàllu jàngale kooku ci la nga xamee jàmbaaru sëriñ ba kon bàyyi liñ jaaw bu fekkee dañu maam sëriñ Mata Jaabo maanaam ku jàmbaar la ko tedd la woon pour nga xam ko jarul laajte boo xamul maam sëriñ ñoo xool bàyyi liñ jaabo da nga gis loolu mu leer la nañ maam sëriñ moomu man dale na ku nekk la koo xam ne ku bëri xam-xam am wilaaya te bëggoon sëriñam lool waaw bëgg sëriñam gi yóbboon na ko ci maanaam jamono ni mu doon métti ku ne xam ne boo xoolee 63 ans ak léegi ca gannaaw lu ko métti woon na mu doonoon ku nekk góor yàlla di jël ay xasida di ko bind ci loxo boppam di ko jàngal ay taalibeem di ko jàngal ak njabootam mooy njaboot bi nga xamante ni moo leen jural boppam ak njaboot bi nga xam ne dañ ko jox pour mu yar leen yoroon ko dors bu mag boo xamante ni mën naa ne area bi tout ñu bëri dañ daan ñëw di ko jàngal di fi ñëw di ci jànge si bu dee xam nga fu mel ni Pakala di nga Pakala na mu soree daan am ñu daan booy ko foofu ñëw di jàng ci moom ngir mën a jàngale bu leer ak laabiir bi mu ci laabiir kooku boo nekkoon taalibe Serigne Touba xaqan lan moo lay xamal taalibe Serigne Touba bi xaqan nga gis maanaam fu muy doon jàngalee jamono boobu mu mittee mu jël lu mel ne mawaahibu muqaddimaat ak jasbu yu demee noonu ak yeneen kër yu bokk yow di ko bind ci loxo boppam ndax ku ne xam ne boobu copie yi bëriwul comme nii mu koy bind di ko jox taalibe ñu koy jàng ci xasida yooyu bu ñaa ngi ko jàng da ngay gis mu dem ba mu yàgg àll da koy dugg moom kooku sang boobu muy maam ci maam Baye Aliou Diaw mi di Serigne Mata Diaw àll da koy dugg lool ba nga xamante ni day def foofu lu yéeme lan lay def foofu noonu da ngay gis mu jàng ba mu yàgg boobu ñu ngi jàngee mat di ko taxal ni mu wër ni buñ ko taxalee di ko wër noonu di jàng day dem ba yàgg ba àll dugg ko dafay ñëw taxaw ci kaw safara léegi loolu muy dem ba mu yàgg mu jël sabab di ko tubb ba am ñu yokku naan bàyyi dina lakk bàyyi dina lakk mooy leen déedéet bàyyi du lakk am na ci benn maire bu ñuy wax lu yàgg ma lay ko wax maam la ci Baye Ibrahima Diaw wala bu mu jumoon maam rawat xam naa nit dana wax ne waa Moustapha Diaw maam rawat ni est-ce que fekk na mën a fàttali dara waaye pour mu andi la firnde moo naa la wax ki mu doon rek waaye mu andi la firnde bu leer pour nga xam ne lii man naa ko dégg sama nopp kenn dégglu ma ko te ki ko wax moo ma ko fekkee ki ko fekk wax moo ko fekkee ñoo wax ma ko maam Ramata yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko ci dëkk bi mooy Baye Ousmane Ramata yaayu Baye Ousmane Ramata li nga Ibrahima fu néegam nekkoon noonu xam nga danaan toog ci keppaar gi boobu noonu pour mu andi la firnde bu leer rek dama ko mos a fekk foofu muy waxtaan mu yàgg ma nekk xale bu ndaw mu ne maam Serigne de yaakaar naa yéen xamu leen ma ne ka pour lu tax nga jàpp ne xamuñu ko si la ñu wax ba nettali maanaam li ma la wax léegi muy safara bi naan taxaw njëkk loolu Baye Aliou Diaw bind na ci taarix waaye boo xaw ma dara ci wàllu njàng bay xool taarix yi dal leneen waaye daf ma ci tegal leneen mu ne ma dafa daan dem ba mu yàgg mu wag xeelam bi moom maam Serigne mu gis fi benn ndig mu ne gis ngeen ndig bi gars yi na quoi mu ne maa ngi ko jëlee xare Badar lu rëy laa lay wax ni waaw maa ngi ko jëlee xare Badar waaw gisoo loolu góor yàlla gu mel noonu mën a ñëw fii ci jamono bi mu làqu àddina léegi 63 ans mu toog na la maa ngi fekk woon xare Badar fii laa ko jëlee woon xanaa sax xel dana xaw a doy waar dana xaw a yéen waaye bu mu la jaaxal Baye El Hadj Omar Ndaw Daaru Salaam daf daan wax ne ah man sama waa ji jàmbaar lañ julli gi yéen saa sa njëkk a julli maanaam moom ñu ngi saxaw ci gannaawam moom waa ji muy wax Serigne Touba wax waajee mu ne Serigne Touba xutbu la ndax xam naa ko lu tax ma ne xutbu la mooy damaa xool li gars yi njëkk waxoon ma ñëw fekk mu wax ko yàlla dimbal ni man téere mi jàng ma waaye lépp lu mu ci xool danaa ko xam moom Baye El Hadj Omar Ndaw may wax loolu ma xool mu wax li gars yi wax ma xam ne kon xutbu la moo tax ma naa man ak sama waa ji jàmbaar lañ julli gi yéen saa njëkk a julli ñu ngi toogoon ci gannaawam waaye léegi bu fekkee mën ngay dékku loole ne yéen saa tam julli gu mu njëkk a julli Cheikh Ahmad Bamba nekkoon ci jamono joo xam ne man nga ne doom ngi ni sëta ngi ni maam El Hadj Omar Ndaw ne la fekkee naa julli gi yéen saa tam njëkk a julli mu ne sama waa ji muy Cheikh Ahmad Bamba kon bu ñu la Cheikh Serigne Mata Diaw fekkoon na xare Badar mun na jaaxal loolu mu indi la beneen firnde jàngkat yëpp daa ko war nañ ne xare Badar gars yi dañuy jikki ba mu yàgg am gis bopp yéefar bu dagg bi nga xam lan moo ko dagg donte ne alquran saxalan nañu ne yàlla wàccee na juróomi junne malaaka pour ñuy xeex la gars yi waaye malaaka du xeex malaaka xaju ci nit kon malaaka la tam lan moo tax ñu ñëwoon malaaka yi dañu ñëwoon ngir tiital yéefar yi waaye léegi buñ ne la kon dañaa gis jékki-jékki gis bopp yéefar bu dagg xamuñu ko dagg kon ba tey war ngaa jéem a gëstu loolu ba xam kon bu ñu waxee lu mel ni bu ko weddi ndax malaaka moom gars yi daa ko war nañ ne ñëwoon nañ ci xare bi waaye dañoo ngir tiital yéefar yi kon ñan ñu doon dagg bopp jullit bopp yéefar yi
pour mu andi la fenn bu leer mu nekk góor yàlla goo xam ne naa la borom kas fa lan moo la xamal ne moom borom kas bu mag la ànd ak loolu yëpp mu yer njabootam danaan jikki moom góor yàlla googu toog fi mu toog ci ruqam di seen lu sëri am na benn doomam mën na nekk tam taalibeem daa doom la ci moom taalib la ci moom muy ñu ko wax bàyyi Ousseynou Diabo da ko mos a yónni na ko bu subaa dinaa la yónni ñu ne ko bu subaa dinaa la yónni ah sëñ bi moom yàq na moom ma ñëw da nga xaw daa wutee mu subaa Diabo ñàkk pas-pas moom da topp guddi gi moom dem subaa dinaa yónni lañ ko wax de moom mu topp guddi gi moom dem bi mu dox ba xam ne si sonn na mu tëdd bi mu tëddee bi mu sonn ba mu yeewoo daal ñëwaat suba teel xam ne sëñ bi mu war a xaw lan la ko war a yónni mu ñëw ne ko dem naa ba ñëw mu ne ko ah yow moom dem nga ba ñëw mu ne ko waaw mu ne ko ki nga dem si guddi laa dem mu ne ko li nga def wóorut yow boo demee guddi go bu fekkee dafa am lu fekk pour gaañ nooy def mu ne ko xam naa ne foo mënti nekk sa bët bii du tegee ko ci man koo xoolal ngëm-ngëm bi mu yor am na ngëm-ngëmam waaye xam na ne tamit sëriñam mën na loola muy Cheikh Serigne Mata Diabo ñuy defal màggal nga gis loolu ñu mën la ci wax yu bëri yoo xam ne waaw kéemtaan la waaw mënuñ koo wax tey mënuñ koo wax ci benn bis waaw maanaam daal géej la daal waaw dëgg la yaa ngi dégg ci ay firnde yu leer ma ne la taalibe Serigne Touba xaqan la ndax pour nga xam ne taalibe Serigne Touba xaqan la xoolal Touba li xabdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi hubbi aw hadiyaati yëpp da koo boole woon pour nga xam ne yëpp booloon na ko lu mu wax Touba li xabdin muridin sadiqin ku dëggalu woon ku dëggal ci yoonu yàlla ku dëggal ci Cheikh Ahmad Bamba bi mu nekkoon ndax jikki juddu ci yoonu murid moom Cheikh Serigne Mata Diabo juddu ci yoonu murid dafa juddoon ci beneen tarix muy dem di gëstu ba xam ba yàlla xamal ko na ma ko boole Serigne Touba tax mu dugg ci yoonu murid mu gëstu ba xam ne li dëgg ji wér la kon Touba li xabdin sadiqin muridin dafay ñëw lahuma bi xidmatin dafay ñëw liggéeyal sëriñam liggéey boo xam ne bu jéggi doyal jamono boobu lu mu doon métti métti sëriñam ñu ngi ko tuddee maam sëñ Moussa Ndarane waaw mu ngi dëkk ci daal côté daal Pakacar moom seex la woon ci seex Serigne Touba waaye pour mu ko liggéeyal moo la wax ne dafa bolante bee bi sëñ Touba yëpp da ko bolante ci moom Serigne Mata Diabo daanañ xëyee fii nii yónni ay doomam wala mu ànd ak ñoom yenn saa yi dem di ko liggéeyal di ko sàkkital di ko defal yeneen mbir ba sëñ boobu ràññee ko boo xam ne maam Serigne Mata bu daan yónni gaa yooyu noonu daana wax ne bi ngeen demee nag yéen bu leen laajte ban bis la ñuy ñibsi yéen daal sax bu ngeen xëyee rek simeeku leen toog na ko fan lañu xëy waaye bu kenn yëkkat sa kàddu na ko kenn lañu ñibbi wala kenn fan lañu dem yéen daal simeeku la ñëw nuyu ko toog na ko fan lañu dem gaa yi tam donc doxalee noonu Serigne boobu seede ne maam Serigne de ñim daan yónni foofu ñu koy liggéeyal foofu kenn gënul leen rafet ab liggéey kenn gënul leen rafet ab liggéey moom moo ko seede loolu mu boolaan tamit xaddiyee ji noonu daana jël xaddiyee ji daan ko yóbbul boppam yenn saa mu yóbbul ko boppam yenn saa mu yónni ko nit ci jamono boobu war waaye yombut da nga gis mu yónni benn waaye mu yóbbu xaddiyee si sëriñam balaa mooy ñëw mu yónnaat kiraan xam ne ñaar ndaw dañuy daje ah kanaa ko lu mu naan joxe bari na de ci jamono boobu noonu koo xamante ne day yónni nit ko dee daal Pakacar bi côté Dingiraay balaa moo ñëwaat nga yónni xat keneen ah kooku li muy joxe bari na xam naa bu doon jamono ji ma nga ne kon maanaam dana yegg ay millions wala nangam pas-pasam bu mag bi ak bëgg sëriñ Touba ak bëgg gi mu bëgg sëriñam te xam ne dara mënu koo jëriñ ginnaaw bi mu gëmee yàlla gëm sëriñ Touba gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam pour mu gëm na sëriñ Touba pour mu liggéeyal sëriñam ci Touba li xabdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati mu ci def loo xamante ni lu yéeme nekkoon koo xamante ni boromu ngëneel la bu yàlla may boromu barke la bu yàlla may ndax pour mu sanc dëkk bii nii nekkul dafa ñëw def ko ci asaar te ku ne xam ne ku ñëw dëkk bi nelaw ba yeewu rek ñëw sanc dëkk bi pour nga xam ne dëkk bi am na leer dafa xam ne kon am na lu mu séntu woon waaye lépp man dama koy sant mu tedd waaw damay xam ne moo ñu gunge mooy leeral lu bëree bëri tey ñu fekkee ne Ndiabo nangam ah bu fekkoon ne daf nekkoon te di nelaw wallaay konoon du am ko leer la te pour ngeen xam loolu yëpp moo wax leen maanaam sikku ñu ñun moom moo ko doon xaqan bu ma ko ñu mën maanaam moo ko raw bu bëgg moo ko wax ci kanamam waaye ci fel bu mujj dëgg la de am na solo wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo neex na te li nga wax dëgg la ndax Ndiabo mu ngi nii waaye dëkk yu bëree bëri comme su ma ko mënoon a wax maanaam ñoom fi la ñuy branché prise bi mu ngi fii waaw loolu nag jeexal na wax ji waaw ñu bëri ñu ngi dépendre si Ndiabo waaw comme li mooy firndeel comme ni nga romb li nga prise bi nga branché fi waaw naa indi firnde bu leer waaw booy dem ko ñu Ibrahima Diaw waaw am na ten bu nekk seen côté kër waaw kër bay bàngal gars yi ba ñu ne léegi jum moo fa nekk waaw am na ten bu nekk ci gannaaw ten ba mu koy gas état gasu ko kenn gasu ko ma doom ñoo gas xam nga nu mu def dafa ànd ak ay doom dem ci àll bu àll baag lëndëm ñu dem ak yàgg mu gor la leen benn ay xeet ñu gor xeet yi ñu ñëw
mu wan leen ne leen bu mu ñëwee ba ci teen bi toll mooy leen fii de teen laa fi bëgg ma bëgg nag bu fekkee seen pas-pas dana ko man ngeen wax ma ñu tàmbali teen bi waaye bëgg mu ngeen tàmbali bu noppi di ko bàyyaat doom yi na ko xamal ko na ko de lenn de mooy tere teen bi yegg mooy ñuy dee par benn bu jeex waaye fekk ñu ngi bakkan mu ngi koy fekkee teen moom dina yegg ñu gas teen bi ba nawet jot teen bi bënut mu bàyyi fi teen bi dem ci côté sëriñam naweti foofu bi mu fa naweti jee ba nawet bi wàcc mu jëli ñëwaat wattali teen bi keroog bi ndox mi génnee def na ndox mi def naa ko mu nekk ndox moo xam ne ndox mu ñu barkeel la fi dunya wal axiratu pour nga xam loolu ñu nekk ñun ñoo wane ci sa temps bi sàmm yi fi nekkoon daan màngaan si ñoom ñoo dem ba seetlu ne njaabu de képp ku sa jur de naanee jur gi mooy gën a rafet mooy gën a leer mooy gën a suuf kon ndox mu barkeel ma mu ngi foofu balance la boobu nag loolu du génne ci li nga xam ne ba léegi joxu ci ba tey ñun suñu jamono jii gars yi am nañ ci da bëri nga dégg ñu ne njaabu benn affaire li moo jaaxal maanaam njaabu boobu ñëwee seen ndox boo fa naanee rek beneen affaire la li may wax ne waxuma ko ngir dara dama ko wax ngir li xam ne ñun bëkk de moon njaay ñoo seede loolu waaw ñoo jàpp ne ndoxam njaaw mi di nga gis gan gu fi ñëw sax bu ñëwee gars yi nga toon ne ah yow moom fi ne wax dëgg yàlla waxtoo dara moom muy ñi toñ nank ñi ko nank ndoxam njaaw mi wala nangam njaaw mi la kon barke boobu ba léegi moom fi barke boobu naan te barke boobu dañul defi jot te bi soobee yàlla du fi mos jot incha allah ay firnde yu bëree bëri yu ñu mën a jox ne kii góor yàlla goo xam ne yar na jabar ci doon génn islam nekkoon jàngalekat bu mat wax naa la ko di yee nit ñi di leen xamal dem naa nag jëkkee ñi yéen da leen yar seeni doom nga am sa doom mu ñaaw ba dee fajul dara nga jaay ko ci ay junne def nga lu ñaaw mooy lu xew léegi da nga jël sa doom yow li muy xam mooy maanaam naam jàng baax na waaye ak njàng moom li mu xam mooy big ak fooy am na koo xam sax xamul big ak fooy mooy dem na jàng école big ak fooy mooy dem na jàng école ñu wàcc yow liggéeyuloo ko dara jàngaloo ko dara adduna liggéeyu adduna mu jékki-jékki am ko gis si Facebook wala si internet wala nangam bi léegi ñu gis ñu ne may ko nekk njëkk 3 millions ay 4 millions ay 5 millions dañuy dem léegi 3 mois sëy bi tas mu doon moytu ko loolu ay jamono xam na moom du fekkee waaye ay sëgam dañ fekkee moo tax mu ne yéen di leen yar seen doom bi bu leen jur doom mu ñaaw ba dee nga jaay ko ci ay junni def nga lu ñaaw ay junni mooy lan nga joxe can gu mag maye ay téléphone iPhone maye ay millions ba noppi te yoo xam nga ne kii defoo ci yar bu tax moom mu daldi toog waaw ndax waaw daa junj la waaw te bu ñu koy wax boo mbir mi yegg seegul fii te léegi ci foofu lañ toll chaque jour boo dégloo rajo fait divers yeeg yëpp yaa ngi déglu ñuy wax ci jëfin yooyu noonu jëfin yi ñu mel ndax wax ji dafa sëri dafa sëri de kon jërëjëf sëñ Moustapha wax dëgg yàlla waxtaan woowu nag bëgg nañ cee yaatal sax beneen yoon incha allah bëgg nañ cee yaatal incha allah waaw bëggoon nañu tey programme ren bi tamit nga wax ñu programme ren bi waaw noonu la ñuy commencé ci bis ba waaw programme ren tuddee bis ba waaw yooyu yëpp programme màggal gi daal gis nga ne kon sëñ bi lañ ko tuddee daal waaw màggal waaw jàng alxuraan boobu ñu jàng waaw gis ne dañuy xëy si suba gi alxuraan na commencé na bu yàgg moom alxuraan waaw commencé na bu yàgg léegi bis ba dañuy ñëw rek pour mottali nga gis ne bu ñu ñëwee foofu si jumaa ja dañuy toog foofu benn mbaar mu nga gis foofu dañuy toog jàng alxuraan ba ay une heure quelque ba midi nangam ñu dal di tëj li nga xamante ni mooy xatmu gi def fa ay waxtaan bu ñu paree tombeek julli jot ñu dal di julli bu ñu jullee dañuy delluwaat ci kër yi def ay xewal naan seen naan yooyu noonu dal lu tuuti sëñ bi ñëw ànd ak ay mbooloom ak ay ganam ñu delluwaat ci pinc ma def li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi cérémonie officielle bi ñu ne ko jox ki nga xamante ne mooy Alaaji Habib Touré miin ngeen ko bu baax ak mbokkam yooyu noonu Oustaz Ndari Jonn ak Moussa Mali Touré borom xam-xam yu mag yooyu noonu yooyu moom damay wax ne ñeneen lañ ñooyu loolu pour nga xam njàmbal sëñ bi ko ngay dellu waaw ñun ci kër gi lañ bokk waaw pour nga xam njàmbal sëñ bi si gaa yi ngay dellu yooyu buñ ko defee cérémonie officielle bi bu ñu paree dañu présenté ay ganam ñu présenté ay ganam ñaanal nit ñi daal di la gaye jot ñu julli wàññeeku ñu xewluwaat ci reer yi bu baax delluwaat njàng xasida bi mën naa ne moom njàng xasida bi moom bu ñuy wiif rek pour ñëw dal reer am nañu commencé pour jàng ndax at yëpp loolu lay demee da nga gis ne maanaam 9 heures wala 10 heures njàng mi day commencé bu bët set léegi nag bu ñu ko jàngee jàngkat yi nga xam ne mooy ay gan Ibrahima Diaw ñëw di jàng ba ay lu mel ni une heure du matin mëneen mbokkam ni ñuy wax naataangeen bi Ibrahima Diaw moom it mooy Baye Mor Diaw Gambie muy ñëw dal di commencé jàng foofu nag ba lu mel ne ay 2 heures 3 heures yooyu Cheikh Ibrahima ñëw mottali guddi incha allah bu paree sëñ bi dina ñaanal nit ñi si suba gi yeewi leen ñaanal leen yoonu jàmm ñaanante ñoom ba diwén waaw te ñaan googu moom yaakaar naa bu kenn wuute ne fexe ñëpp teewli ci parce que ñaanam bismillah ensemble day daal di dal ndax yàlla may na ko loolu bu ñu fàttali ko màggalu daaw jëkk dama gis lu ma yéem foofu ba nañu bi ñu ñaanee
su ma jàngee yéen ñëpp na ngeen bokk ngeen jàng alhamdulilah rabbil alamin waaw su ngeen paree nag yéen ñëpp na ngeen kon amin man ma kon ni ma dal ñaan waaw ñaan yooyu de moom am naa ci ñoo xam ne xam naa ne moom am naa ci fi leer na bañ fasee moom ñoom lañ fase ñoom gis nañ ko ci résultat kon moo tax ñaari saari ñaan yooyu maanaam dafa yéeme ñaanam yàlla nangul na ko moo tax kon ñaan ko bu kenn wuute ñëpp dañ fexe teew dalu ñaan ko ñaanal ko nga gis ne foofu tamit dañuy dem sa barab bi maam Salimata Jaaba siyaare fa dal di ñëwaat doog a ñëw sëñ bi ñaanal ñu dégg ay gannaaw dëgg ñu leen ko dégg kon jërëjëf sëriñ Moustapha jotaay bi xaw na kii tuuti ak sëñ bi xam nga temps bi yombul waaw yooyu yëpp ñu ngi ciy jégalu waaw xam naa bu ñu amoon yaatal ci taayiru tuuti moom itam mu wax ñu xam nga mooy dalal gan ñi moom kilifa la ci kër gi sax waaye taalibe la boo ko ñëwee ci bis bi da nga koy fekk mu ne ci liggéey bi waaw mu wax ñu noonu la ñuy dalalee gan ñi yooyu waaw loolu xaw ci kii tuuti waaw loolu moo ñu gën a waaw taayiru waaw ñëwul taayiru nga barkeelu si rek gannaaw bi ñu waxtaan ak sëriñ Moustapha ba pare ñu jéem a tënk ak sëriñ taayiru mi nga xam ne moom doom la ci kilifa gi waaye comme ni ma ko waxee léegi taalibe la ndax boo ñëwee doo sax xam ne doomu sëñ bi la ndax liggéey bi muy liggéey waaw day nekk ak nit ñi ci liggéey bi ba set kon di recevoir gan ñi di leen jox bernde te bernde yi dara du manqué waaw kon sëriñ taayiru ñu ngi leen ñu ngi leen di fay di wax salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam sëñ bi Birane ñu ngi leen di nuyu leen bu baax ak si bokk mi ñu ngeen àndal ginnaaw bi ñu nuyu leen bu pare ñu ngi nuyu sëriñ bi di ko jox wàccuwaay bu baax a baax di amaan mbégte kontaan ci teew gi ngeen teew gannaaw loolu balaa ñuy defee dara ñu wax sëriñ bi yal na fi yàlla yàggal lool te wéral amiin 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 yal na fi yàlla yàggal lool te wéral amiin fi yàlla yàggal lool te wéral amiin amiin lépp lu mu naal ci liggéeyal gi naan lislaam mu ànd ko njaboot geeg soppe yeeg taalibe yëpp amiin di sant bu baax di rafetlu seen liggéey waaw ak yéene bi ngeen koy defee chaque année da ngeen di ñëw te bi ngeen ñëwee it da ngeen di ñëw ak yéene da ngeen di ñëw def li ngeen war a def yëpp te doo leen laaj kenn benn dërëm xanaa ñun kay ñooy xool ni lii lu warloog yéen la ñu jël ko teg seen loxo te loolu sax da ngeen koy bañ waaye dafa fekk ne am na ci loo xam ne loxoy neen defu ko matériel bi ngeen di utiliser dafa am loo xam ne daf ci war a dem loolu la ñu xool ba duwal ko gannaaw loolu it comme wàllu programme bi ni nga ko waxee programme la boo xam ne si kër gi jëmm ji suñu waay jur la mais ñun taalibe gi lañ jiital ndax xam nañ ne loolu mooy suñu njëriñ te xam nañ ne loolu ci la ñuy jëlee résultat yi te xam nañ ne loolu moo ñuy jëlee ëllëg li mu yor nekkul mu doon sa waay jur rek mooy tax nga mën siy jot li mu yor nekkul mu doon sa waay jur rek moo tax nga mën siy jëriñ ndax boo xoolee am na ñoo xam ne nii jurul leen te liñ am ci moom doom yi mu jur sax amuñu ko ci moom kon nag loolu mooy firnde ni kii ku bëgg ci moom dara faaw nga liggéeyal ko ndax li mu am du dawa toog rek am ko da koo liggéey jaayante sonnoon lool ci pëlam wéram muñ lu ne daj lu ne ci biir famille ci biir njabootam ci biir ay waay juróom lu nekk nattoo nañ ko lu nekk lu ne daj na ko waaye dara li mu gisoon rek mooy lii xam ne li mu nekk mooy dëgg fi mu jëm mooy dëgg te li muy dox yàlla doo nga tax mu koy dox te loolu bu ko doomu aadama xam ne amatul lu muy ragal te loolu moo ko may li mu am tey léegi nag loolu nag bu ko nit amee ko noonu yow itam nga bëgg ko yaakaar naa faaw nga ñaqal ko sonnal ko guddil ko bëccëgal ko loolu moo tax li ñu nekkee bu ñu neexoon bu maagal gi ñëwee dañuy sol suñu dara bi rek toog fu ñu toog te yàlla seet na dañ ñu fay fekk mais defuñu ko ndax xam nañ ne loolu jorul yàkkam lu jot yomb ndax tey li ñuy def nii dañ koo def ngir liggéey ngir taale bi ngir jëriñu si mais defuñu ko ngir njuril gi ñuy jur wala leen déedéet daf ñu war te dañ koo war a def te yaakaar naa dafa am famille bu lu ci yàlla tànnee am lu mu la ci cëralee da nga koy nangu xam ne du gën a baax du gën a farlu mais tànneef la si biir tànneef bi suñu borom defal loolu yoo koy xam nangu ko kër gi fii lépp lu fi nekk ñun ñëpp ko bokk mënoo xàmmee pap mënoo xàmmee hélas mënoo xàmmee bam yéen ñeneen nii te loolu yëpp moo ko def si ñun bu fekkoon ne dafa am nu ñu yeree nit ki niñ la yeree rek loolu ngay wane kon lépp lu ngeen gis mu baax wala mu rafet wala mu jekk ñun bu leen ñu ko taggee bu leen ñu ko sante bu leen ñu ko gërëmee leen ko ndax nit ki li nga jàng rek ngay tëri kon loolu la ñuy jàngal bennoo yaatu yaatal nekk benn kenn du xàmmee kenn lépp lu nekk si kër gi képp gan gu ñëw ñu fexe bernde la teral la ak noo mën a ñëwee nag ak gan koo mëntu lool maanaam lii sa àq ak sa yellee dañ la ko jox bopp mat sa dëgg chaque année liñ ciy financé kenn xamul nu mu toll mais duñ ko yëg ndax luñ ci mëntu def bu at mi delsee di nga am lu ko kon loolu sant yàlla la kon loo ci feere financé ko amul sonn amul yokkal duñ ci taay
te loolu lu tax ñu man ko moom mii la ndax li mu nekk dëgg la te xam ne am na fu mu ko jëmale te incha allah li nga wax ñaan bu nangoo sono ko ku ne xam ne ni ñun fii 18h la ñuy commencé si ngoon pour bernde yi 18h ba énergie guddi wala 2h yéen a ngi nii fekkee ngeen te loolu xam nga du caaxaan guddi gi dañuy teg fukki mën a yu mat sëkk yoo xam ne loolu yëpp dañ koy jox gan yi bam jax tàkk te loolu sant yàlla la ñaan gu nangu la maanaam nitu yàlla bu liggéeyee yàlla ba yàlla nangul lépp loo xam ne yaa ngi koy jëfal te moom mu tax rek da nga ci am résultat yu leer waaw loolu daal ñu ci am mbégte bu baax a baax fekkee da nga am beneen question boo bëgg a laaj mën nga ko laaj ñu gën la yaatal waaw kon dañuy tënkaale foofu rek comme que jot géegi yooyu waaw ñu tënkaale foofu rek xam naa dinañ yeggalewaat yeneen si des incha allah bu dee looy dolliwaat ba tey ñu nga dolliwaat ci rek waaw dolliwaat gi moom mooy dimbali suñu bopp waaw mooy lan ku bëgg jëriñu ci moom faaw nga ñaqal ko ku bëgg jëriñu ci moom faaw nga defal ko loo xam ne moom dina kontaan ba yëg ne yow defal nga ko loolu daal mooy li gën a gaaw pour secret boobu ma jox leen waaw amul tàllal ñëw ñaan naan déedéet fexeel def ko loo xam ne nii dina kontaan rek wala nga bette ko ak lu mën a doon kontaan rek yow ko kontaan waaw tey lépp loo xam ne defal nga ko ba mu bég si yow yàlla dina la defal loo xam ne yow di nga bég loolu moom maa ngi leen koy baaxee di ko baaxee ñëpp di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ndax yaakaar naa lépp loo xam ne ni da koy wëri moom mu ngi fii bëri na ñooy romb fii li ngay romb fii dem di ko wuti ka ngay dem di ko wuti ji ngi ñëw fii di ko wër waaw balaa nga koo xamee nga nekk si kër gi di jog guddi waaw léeg-léeg nga jog 2h du matin wala 3h wala 4h da ngay gis kilifa yoon ndànk waaw am na lu muy jël si dëgg la ndax du ko mën a jël si bëccëg ndax dayo bi ko gaayee jox ak fu mu toll mën naa bañ a ñëw ak loolu waaye daal yu bëri ñun dañ koy gis te yu bëri dañ koy fekkee te yu bëri Alaaji Ousmane Touré dafa ci wax yu bëri yu bëri yoo xam ne moom mooy njëkk si kër gi njëkk ñu fi waaw ndax moom yaakaar naa bu mu daan ñëw fii ci liggéey bi daan ñu tuxum waaw Papa Diaw la ka njëkk daan jël Papa màgg mu ñëw ñu di jël yàlla boole ko mu ñëw wax ñu si moom yu bëri yoo xam ne dimbali ñu si moom bu baax a baax kon daal jëmm la joo xam ne nii nitu yàlla ma amul luñ ci laam te amul lenn loo xam ne am nañ ci luñ ci ragal a wax ndax da ko wane jëfee ko ci lépp jege nag kiiraay la kii mënuñu koo xam yan nañ ko yéex a xam toujours loolu lay wax daay waaye lay tax ñu xam ko yan na yéex mais mënuñu koo xam à 100% ndax nitu yàlla liggéeyam dëgg balaa nga koy xam nag mu jógee fi te yan na yéex loolu daal mooy wax ji xam naa daal bu ko defee ñu gën ci profité gën a góorgóorlu ci moom dañ ko ñaanal nag bu baax a baax yàlla yàggal ko te bis bii yàlla fekke lañ ñu ci jàmm lépp luñ ci bëgg def rek yàlla jàppale ñu man ko def yéen it lépp lu ngeen ci bëgg yàlla jàppale leen seen kii bii nii Sangam TV gi yal na leen ci yàlla defal lu kawe yàlla dem ba nekk télé yàgg naa leen ko ñaan te xam naa mu ngi ñëw dina yegg si incha allah yal na ko yàlla def ndax bu ko defee ñun dañ ci gis waaw incha allah parce que ñu ngi kontaan di am mbégte si waaye sangam yëpp dëgg la ñu ngi woo nag waaye sangam rawatina waaye Médina Sabakh ndax ñoom ñaar ñoo nekk si waañ te bis bi lu koy taaral mooy waañ bi su baaxee rek lépp baax mais su amee defo rek lépp am defo kon ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn képp koo xam ne ñoo ngi jàpp si bis bi rek ñu ngi lay woo te ñi ñu wooyee bu ñu ñëwee ñu ngi ñàkk sàkku si ñoom ñu góorgóorlu si lépp xam ne ku ne fii ñëw ñi nga xam ne ñooy kilifa yi jiitu nañ xam ne boo jiitoo da nga dégg lu ne da nga dégg loolu neex dégg loolu naqari da nga gis loolu neex gis loolu naqari waaye nañ xam ne ñoo woote dañ ñu wuyu si woote bu ñu woote ñu wuyu si nag nañ nangu lépp ñanu lépp ñu ko defee rek lépp dina sotti ñu ngi déglu bu baax ñu guddal gi waaye kontaan nañ daal ci yéen jërë ngeen kontaan kon su ko defee rek nga xam ne yéen a ngi koy def at mu ne bu bis bi wàcc ñëw da ngeen ñëw seetal kër gi ak li wër kër gi ak bàyyoolu kër gi yëpp ni ngeen koy seetalee nag ba mu set wecc yéen a leen yàlla seetalee noonu ci bàkkaar ba ngeen set wecc képp ku fi ñëw tey jii ngir bis bi Sadio yal na ko ak yaa xam nag aajo ba nu mu demee su fekkee faju ko moo gën ci yow rek yal na ko yàlla defal bu fi andaale feebar boo demee yal na jeex takk bu fi andaale bëgg-bëgg yal na la ko yàlla jox bu fi andaale ci loo ragaloon yal na la ko yàlla dàqal ku fi jógee daal naaju yi faj xol yi sedd poos yi fees jëmm yi wér xol yi sabar ñëpp kon sant nañ leen bu baax yéen a ngi koy def at mu ne yal na yàgg lool ngeen yàgg fii ñëw yàgg ñu fi fekk ñu yàgg ñaan yàlla yàgg na gërëm nañ ñëpp rawatina mag ñi leen ebal ndax kenn ku nekk ci kër la jógee te am mag mu nga fa kon ni ngeen ci kontaanee noonu la ca mag nga kontaanee nuyu leen ma waaye sangam yëpp te gërëmal leen ñu ngi leen di gërëm bu baax yàlla dafa def nag Sangam TV bi ñëw fi doon def waxtaan daje ngeen te dem moo tax ñu boole ñaan ji muy genn yàlla moo ñu ko booleel waaye bu mënoon nañ leen ñaan te Sangam TV bi du ñëw Sangam TV bi mënoon naa ñëw ba dem ñu dal leen ñaan kon bu yàlla boole rek noonu la
ñu ngi gërëm ñëpp da leen ñaanal sant yàlla bu gudd fan ak wér ngeen yàgg fii ñëw yàgguñ fi wér ñu jàng bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim sirata lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim jàmmi saay jàmmi bàcci jàmmi tukki jàmmi toog jàmmi lekk jàmmi naan jàmmi nelaw jàmmi yow jàmmi gan jàmmi jabar jàmmi doom jàmmi dëkkandoor jàmmi taalib jàmmi wax jàmmi jëf jàmmi nawet jàmmi noor jàmmi ci kaw jàmmi ci suuf jàmmi guddi jàmmi bëccëg ba lépp da jàmm ku ñu lay am jàmm ku ñu lay am jàmm ku ñu jàmm nekk fa ku jàmm nekk ñu dem ànd ak jàmm borom jàmm moom loolu yàlla ñu defal loolu yaaqi ismi salaamu ya salaam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin